أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di wax di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel mbokk yi dikkate nañ ak yéen ci seen bu am solo bi ni di secret yu am solo yi. tey ñu fas yéene partage ak yéen benn secret bu am solo muy secret bu gaaw lool ci wàllu xaalis rawatina alal. képp koo xam ne lii di am daf la jafe ngal la fexeel ba def secret bi incha allah rabbi di nga ci sant yàlla bu baax a baax waaye bala ñuy gën a sore ci secret bi dañ lay wax yow mi gan ci page bi boo abonné gun nga abonné te partage vidéo bi mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ la njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 wala bu dee da nga nekk Gambie ak li ko wër nga contacter ñu ci numéro Gambie bi muy 238 1629 ñaari numéro yëpp ay numéro yu WhatsApp lañ. mbokk yi nga xam ne dañuy tëw garab yi kàttan yi ñu di leen wax ne garab yi disponible na képp ku ci yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro yi incha allah. ñu fàttali leen lu néew rek comme ni leen koy fàttalee ci njëriñul garab gi. garab gii ñuy wax musxam dafay yokk kàttan dafay dundal walax njaan dafay yokk maniyu. képp ku si yittewoo mën nga ñu contacter ci numéro muy 77 684 28 28 incha allah. waaw secret bii ñu leen indil tey muy allahu taxfaluus muy secret bu gaaw lool ci wàllu xaalis. képp koo xam ne yàlla dogal na ba nga man ko nga njëkk kaa bindulu saafara 1111 fexe ba wut sungufu xaalis ak sungufu woor nga def ko ci di ko jëfandikoo heure boo xëyee werdu tur wi allahu taxfaluusun nga fexe ba di ko werdu 1000 par bis. xawma lan moo lay jafe de waaye xaalis du si bokkoon dina la yomb lool ba yéem la incha allah rabbi. xam naa kon fii dañuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf.